di général de division Jean-Baptiste Tine nekk haut commandant gendarmerie nationale nee na dina indi ay saafara ñeel lépp loo xam ne indi jeexi jaaxa ci wàllum kaaraange rawatina fi nga xam ne moo fare ci diwaanu Tambacounda ak Kédougou muy région est bu gendarmerie. wax naa leen nag ñu gën a yokk seen taxawaay pour yokk seen surveillance ba nga xam ne lii am Mali fi mu nekk nii muy ay terroriste ñu bàyyi ci xel parce que dañoo dende ak ay réew ay yeneen réew muy Gambie dañoo dende ak Guinée dañoo dende ak Mali région bu am solo la parce que dañ fi exploiter or donc bari na ay nit lool ñoo xam ne sax dëkkuñ fi région bu am solo la parce que am na parc national bu ñu ko la Koba buy indi ay touristes ñu koy xool si région mel ni Kédougou aussi région touristique la. ngir nag ñu yeesalaat li nga xam ne moom mooy cantonnement brigade gendarmerie yi nga xam ne dañoo màggat nekk na li nga xam ne dafa jàmm. cantonnement yu màggat yi bon dinañu wut ay moyens pour yeesalaat leen ñu defaraat leen ba ñu gën a bees fi nga xam ne aussi amul ay cantonnement te war na am cantonnement dinañu wax ak sunuy kilifa pour ñu wutal ñu ay moyens ñu samp fa ay cantonnement. ginnaaw biñ ko tabbee ci haut commandement gendarmerie nationale yàggul dara kii di général de division Jean-Baptiste Tine daal di amal tukkib nemmeeku ñëw nag ci légion gendarmerie est ngir saafonte ñi nga xam ne ñoo fi ne xool ana yan anam la ñuy liggéeyee ci noonu itam mu daal di waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñooy gendarme yi nga xam ni tey jii dañu dem à la retraite.